alhamdulillahi rabbil alamin yaa himmata cheikh ihduri lana bi haazal mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'ti lana bi zafari ifadatal mulki unsiri li ajsina wal tahduri ifadatan bil mahdari ta'ti lana bi zafari. ñoo ngi leen di nuyu beneen yoon di leen siyaare kenn ku nekk ci jëmmam ak xolam ak ruuxam, di tatagal mbooloo mi yépp, di siyaar lépp lu fi teew ci njabootu baay, di ñaan digal ak tëbb ci ñoom, di dolli siyaar suñ sëriñ Cheikh Moussa mi nga xam ne moo jógee ca pey ba demoon yóbbuloon ñu suñu njaal ñun ansaaru diin ak mboolem taalibi baay yu nekk fii, yóbbuloon ñu suñu njaal ca ngiij. amuñ xam nañ ne Cheikh Baye Daam muqaddam la boo xam ne kenn pey bi yépp xam nañ ko ci xitteem ak xaalam ak mën a buurloo xaalu taalibi bi ci yóbbu ko ci yàlla. maanaam jataayam lu mu gàtt gàtt, waxtaanam lu mu gàtt gàtt rek dafa lay dolli ay njëriñ yu bëree bëri, te loolu ñi ko xam nañ ko ci ñëw bi mu fi mujj ñëw rek, siyaar bi mu fi siyaar li muy gàtt gàtt dolli nañu ci yàlla loo xam ne musuñ ko woon a yëg. kon nag ñoo ngi koy ñaanal yal na ko Seexu Tijaan teeru ci barsaq bi gën a kowe ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim. ñu dellu siwaat ci darsu bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci Tayyibul Anfas. firi woon nañ xasida bu jiitu bi muy fama baalu xaasal xalb. xasida bi ci topp mooy ma ngi tàmbalee ci li qalbi sukkurun wal xaraamu saraabu isaa suxtuhu fal qalbu minhu saraabu. dafa naa boobu la de waaw, xam naa ñu koy topp noonu ba mu jeex rek, wala su ngeen bëggee tamit léeg-léeg bu fekkee am na xasida bu mu bëggee ñu firi ko, ngeen wax ne bëgg nañ xasida sàngam ñu ñëw ci, loolu tamit mën na nekk. yi xasida loo yoo xam ne lépp ci Seexu Tijaan lay wax, ci xam-xamam, xaalam, maqaamam, feeñal mbëggeelam yépp daal ma ngi si biir. taalibe bu bëggee dox rek mën nga ci gis daj lu nekk. bàyyi mu ne li xal bi ya neexal na sama xol bi sukkurun màndi, wal xaraamu mbëggeel gi saraabu mooy naan gi mu naan ba màndi. nee na sama xol bi dafa màndi. ñu ne lan moo ko màndiloo, mu ne xaraam mooy mbëggeel. alxaraamu at taalluqu bi shay'i taxalluqan laa yustataahu at taxallusu minhu. xaraam mooy nga taqa ci dara taqa goo xam ne mënulutoo ca génn, loolu mooy xaraam. maanaam bëgg na mbëggeelu Seexu Tijaan taq na ci xolam bi taqin goo xam ne dara mënutu koo taqale. kon xol bi dafa màndi ci mbëggeelu Seexu Tijaan ci naan gi mu ci naan. mu ne mbëggeel la goo xam ne isaa suxtuhu ndem wala isaa suxtuhu wala isaa suxtahu ndem mos nga ko. dégg nga de naan la goo xam ne boo ko mosee fal qalbu xol bi saraabu dafay mujj a nekk njunuux minhu ci moom. naa wolof bu diis la nag njunuux mooy bu naaj bi tàngee booy nekkee ci tali bi ak oto da ngay gis sa kanam mu mel ni dafa am ndox. yéen jeneer ngeen ko wax, foog naa nan la ko français wax. mirage waaw kay. li ngay gis mu nekk sa kanam mu mel ni ndox te du ndox. mu ne mbëggeelug Seexu Tijaan bu taqee ci sa xol bi dafay dem ba mujj effacer sa nekk gi yow. dégg nga di effacer existence lépp lu mën a doon, ba lépp loo gisati rek dafay mel ni junux ci yow. maanaam yëf yi dootul nekk, waaye jëmmi Seexu Tijaan moom mooy taxaw.
la ngay foog ne moom la boo fa demee Seex Tijaan nga fay fekk dégg nga de mu ne mbëggeelu Seexu Tijaan boo ko mosee dëgg ba mu tabbi ci sa xol bi bindeef yi dañuy nekk njunux ci yow waaw loolu la Sayidi Mamadou Harab Hatimi doon wax man ra al xalqa kassaraabi faqad raqa anil hijaabi maanaam képp koo xam ne dem nga bay gis mbindeef yi ñu nekk comme mirage nekk ñunux mu ne yow yëng maanaam say kiraay yëpp daññan waaw ndax mbindeef li nga foog ne moom la du loolu kon boo demee ba gis ne nekkatu fi rek bu boobaa mu ne sa kiraay dañ ñaaw waaw ndax nit mbindeef ki ci gën a foor mooy nit moo tax ñu tuddee ko abul basar wala xat karram naa bani aadama moo tax ñu tuddee aadama abul basar abul basar nag maanaam aadama la mais abul basar maanaam nit mooy abul basar képp kuy nit rek yow yaay abul basar ndax abu basar dañ koy firee bàyyi mbindeef yi maanaam moom mooy première nit waaye aboo dëgg li muy firi aboo du firi bàyyi aboo borom lay firi da ngi mel ni ñu ne abu hurayrata du bàyyi muus mi borom muus mi lay ndax dafa amoon benn muus boo xam ne dafa ko yaroon yor fu mu nekk rek nekk ak moom léegi ñu tuddee ko abu hurayrata xirru mooy muus boo ko tasxiiree de boo ko defee diminutif mooy hurayrata as muus daañ ko wax borom muus si kon abo li muy firi mooy borom kon nit mooy borom mbindeef yi parce que mbindeef yépp nit moo leen di jëriñoo wa xalaqa lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu yàlla dafa ne li nekk ci asamaan ak suuf yépp yàlla yéen nit la ko yàlla bindal kon nit mooy borom bindeef lépp lu yàlla bind rek nit moo ko moom moo tax bàyyi di wax ci benn kasetu siyaara ne moo tax nit li yàlla bind yépp nit rek moo ciy war mu ne nit bu deexee sax dañ koy waral ba yóbbu ko ci parce que jaat bi ñu koy teg dañ koy waral ay nit daal di ko yenu yaa ngi dégg mu ne ba yóbbu ko ci place bi nga xam ne foofu lañ koy suul mu ne foofu lay faloo fal gu mat sëkk mbaa mu folleeku nag ba pencam yàlla moo tax mu ne sirru bu nekk ci war loolu kenn ñemewu koo firi maanaam sirru la boo xam ne nit ki dafay dox ba yegg ci dëgg ma xamu boobu parce que nit moom dafa war ci kaw mbindeef yépp li tax mu war ci kaw mbindeef yépp nag moom daa am lu war ci moom lenn rek moo ko war li bi ko loolu waree nag looloo tax mu war mbindeef yépp moo tax bàyyi ni sirru bi nekk ci war kenn du ko fi isas mu tekki ne isar tashafal axwaamu yawman mudaamatan la xamri bi xamri shayqi yaxlus sharaabu nee na bu fekkee ne góor yàlla yi naan nan sàngara ba màndi ci benn bés sustarafa ndeem naan al axwaamu gaa yi mooy góor yàlla yi yow man bés mu daamatan sàngara sàngara buñ koy wax nag mooy maanaam yëg-yëg xaal sirru boo bala yóbbu ca yàlla ba taqale la ak sa sago yi gis mbindeef xam nga nit lépp lu bu naanee ba màndi day taqale kook sago boo màndee tamit bu fay du duggee ci yow ba nga màndi dangay tàqale ko sago yi gis mbindeef waaw mu fekkee ne góor yàlla yi naan nañ sàngara bés bàyyi ne la xamri yi génnaa ko ci sama dund ki bi xamri sayqi yaxlu saraabu sàngara Seexu Tijaan si moo gën a neex a naan sàngara Seexu Tijaan si moo gën a neex a naan li tax moo gën a neex a naan Seexu Tijaan dafa lay tarbiya bil himmati wal xaal bu fekkee ne nit ki bañ koy tarbiya ci jamono yu njëkk
dañ koy bàyyi loolu yu bari nelaw sax dañ lay sartal comme munta ñàkk dañ lay sartal waxtu yi ngay nelaw, sartal la ñam yi ngay lekk, sartal la bërëb yi ngay dem, dañ lay togg yu bari yoo xam ne yu jafe lay doon te la ci ëppaan sax daanuñ ko jox n'importe qui, dangay dem ba jàng ba capable ci xam-xam am njub ba ñëpp xamee la ko boo ñëwee ñaan bootu tar bi ñu jox lu ko may, waaye daanuñ koo may ku nekk. nga ciy gis koo xam ne day tar bi ñaar fukki at am koo xam ne day tar bi ñeent fukki at doo ko yegg ci yàlla, ànd ak loolu lépp nag fasee na ay soxnaam, bàyyi na liggéeyam, bàyyi na nit ñi dem dëkki ci àll ba, bàyyi na lekk yu neex yi di lekk ay xob yooyu yëpp, waaye nag yàlla jar na ko, yàlla jar na ko waaw ëpp na ko sax benn yëg-yëg ci yàlla rek jar na ko ëpp loolu. waaye nag Seexu Tijaan moom bi mu ñëwee dafa lay jox ay askar yoo xam ne du la teree dara, waaye moom ci xitteem ak état xam ci yàlla ci la lay roofee li mu lay roof rek nga affaire ba déclenché mu la yàlla defalee tawféex nga yëg-yëgu góor yàlla yi. moo tax mu ne sàngara Seexu Tijaan si moo gën a neex a naan ndax li ko waral mooy maqaamatuhu faaqat wa awsaafuhu namat wa manhajuhu baynal xusuuri lu baabu maqaamam Seexu Tijaan bi faaqat dafa kowe maqaamay góor yàlla yi, wa awsaafuhu ay jikkoom ci doon na yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam namat dafa yëkkatiku ba tiim jikkoy mboolem awliyaawu wa manhajuhu yoonam bi muy tariqaam bi dégg nga de lu baabu saal la baynal xusóori diggante ay xollit maanaam Seexu Tijaan li mu yor mooy lubb bi, ñeneen ñi nag ay xollit lañu yor. banaana bi nag liñ ci soxla du xollit bi ngay xolli, waaye jëmmi banaana bi ñu ñuy lekk loolu la ñu soxla. mu ne bu ngi mel ni nag buñ doon nattale martabab Seexu Tijaan bi tarixam bi ak bi yeneen tarixa yi dafa mel ni Seexu Tijaan daal tarixam bi mu ngi mel ni buñ jëloon banaana bi rek li ñuy lekk loolu mooy tarixa Seexu Tijaan bi, li ñuy xolli sànni ko nag mooy tarixa yeneen boo ko doon misaal. moo tax doo mën a nattale ak yeneen. maanaam nag loolu buñ koy wax dañu maanaam ki nga xam ne sax moom nekk ci wala ka nga xam ne yaa ngi si biir sax waaye sa gëm-gëm xaw na des dëgg da loolu da nga ci daal xaw a sikki sàkk daal da nga wax lan moo tax ñuy wax loolu, waaye nag doxal rek ba ci kanam da nga gis lu tax ñu wax loolu. ndax fa naala sihaabun minhu maa laysa matmahum li kulli qutubin fiihi nihma sihaabun fa naala am na sihaabun ay taalube minhu ci Seexu Tijaan maa laysa matmahun loo xam ne du ko xemam xalaatu koo am sax li kulli qutubin neel bépp xutb fii ci may yooyu ñu jëlee ci Seexu Tijaan. am na ay taalube Seexu Tijaan yoo xam ne ànd gi ñu àndoog Seexu Tijaan amee nañ ci ay maqaama yoo xam ne am na ay xutbu yu bari yoo xam ne xalaatuñ sax yegg ci yooyu maqaam. bàyyi ne neex ma baax na as-sihaabu taalibe ñuy taalibe Seexu Tijaan mu ne ko yooyu taalibe ñoo baax. am na beneen xasida bu mu koy waxee sax ne sittatun min miina law wusina saharatu minha la xafatil awliyaaw tilka min saxbi sayqi faxjab bi qutbin haasa sabqan ashaabuhul asfiyaaw. mu ne am na ci taalibey Seexu Tijaan ñoo xam ne àgg nañ ci martab boo xam ne boo jëloon seen benn peppi kawar teg ko ci balance jël 600 xutbu ñeneen ñoo xam ne duñ ay taalibey Seexu Tijaan nga teg leen ci beneen côté bi benn kawaru taalibey Seexu Tijaan bi
dana leen lëng, dana leen ëpp doole ndax martaba bi nga xam ne taalibe Seexu Tijaan boobu am na ko ci yàlla. waaw loolu mooy firi saayir bi parce que saxaratul wax saxaratu nag bu fekkee ne firi bi ci baatin la, saxaratu mu ngi baxee ko ci suhóor ya jiy firi yëg-yëg. saxaratu mooy yëg-yëg. moo tax léeg-léeg ngay dégg ci biir way mu ne yaa layta shihri yàllamte xoon ma yëg. kon saxaratu mu ngi bàyyee ko ci suhóor ya jiy firi yëg-yëg. maanaam benn yëg-yëgam taalibe Seexu Tijaan ci yàlla, benn yëg-yëgam ci yàlla moo ëpp doole foofu yëg-yëg yi 600 xutbu yoo xam ne nekkuñ taalibe Seexu Tijaan. loolu nag du taalibe Seexu Tijaan yëpp de, am na ci taalibe Seexu Tijaan yi laa wax. am na ci taalibe Seexu Tijaan waaw. moo tax bàyyi ne neex ma sihaabu fa baydu anuuxin wa ma uniloo wa man yurid masaayahum fal kashfu nixmal kitaabu. mu ne maqaama yooyu taalibe Seexu Tijaan yi am ba nga xam ne am na xutbu yu bari xeme mu ñoo am boobu maqaam maanaam xalaatuñ ko ci seen xel ndax xamuñ ko, parce que dara balaa nga koy xalaat nga koy xam, loo xamut mënoo koo xalaat. bàyyi nee na maqaama yooyu dafa jafe goo xam ne buñ koy misaal fa baydu anooxin ma ngi mel ni nenub anoox mooy naalaa pulaar la ci wolof, noonu la ko sëriñ bi daan firee. baydu anooxin nenub naalaa pulaar, benn saaru kii benn oiseau la, benn picc la, mais nenam dafa jafe gis parce que moom buy nen dafay dem ba ci xeer yi nga xam ne ñoo gën a kawe, bu fa gisee benn lëm benn pax mu nen ci biir, moo tax gis nenam jafe na lool. moo tax na arab lu jafe mu di koy misaalee baydu anoox, maanaam dafa jafe ba mel ni nenu anoox ni la pulaar. mooy bàyyi ne loolu dafa jafe comme baydul anoox. wama uniloo munuñ koo am mayeefu leen ko, maqaama boobu mayeefu ko ay xutbu yu bari. mu ne waman yurit képp koo xam ne bëgg ngaa xam, waman yurit ku nam ma maanaam képp koo xam ne bëgg ngaa xam masaayahumoo seeni ngëneel ñoom taalibe Seexu Tijaan yooyu may wax, fal kasful xijaab nixmal kitaabu téere bu baax la, demal nga jéem ko liir. mu ne taalib gaa yi Seexu Tijaan yooyu may wax daal ku bëgg a xam seeni ngëneel demal liir téere Seydi Ahmad Sukayri bi ñuy wax kasful xijaab, da nga ci gis lu bëree bëri. léegi nag mu lim ci mu cité ci quelques personnes moom Baye ñi nga xam ne ci ñooñu lañ bokk. Xaliyun Tamasini ki ñuy wax Seydi Xaliyun at Tamasini fardu samaani yi ki nga xam ne mooy xutbu jamono, xutbu fardu jaami ci jamono, ndax gannaaw Seexu Tijaan moom moo doon na xutbaaniyatu gi. Xaliyun Tamasini ci la bokk. waaw nit ku foor ku am ngëneel day sax waaw waarisu siri Seex doon na Seexu ngëneeli Seexu Tijaan yu ci bari doon na ko, moom la Seexu Tijaan sax doon dénkoon njabootam. loolu du ku nekk moo koy am waaw. année 1180 hijri la judd 1180 mu tolloog 1766 miladi. xam na bi muy gisanteeg Seexu Tijaan ay 24 ans yooyu lay war a am, ndax bi muy am 23 ans la am benn wafd bu benn délégation bu jógee woon dëkk bu ñuy wax ximaar ci côté Tamasine la, yooyu yëpp ci Algérie la. benn dëkk la bu jógee bu nekk ci wetu Tamasini yi dëkk la, maanaam lu tax ñu naan Xaliyun Tamasini Xaliyun mi dëkk Tamasini at Tamasini yu waaw, maanaam bu fekkee yow tijaan nga dañ naan at tijaani yu Papa Diallo at tijaani yu
maanaam dañ laa askanee ci Tijaan moom it dafa dëkk Tamasin ñu askanee ko ci Tamasin comme ni ñuy wax Cheikh Omar al Fuuti yu maanaam Cheikh Omar ñu dëkk Fuut Ibrahima Ñas al Kawlaxi yu comme moom loolu la daan bind Aliyun Tamasin wafdu boobu am na ku ko jiite woon benn taalibu Seexu Tijaan bu foor bu ñuy wax Muhammad Assaasi moo jiite woon wafdu boobu bu jógee Ximaar léegi nag bi mu leen gisee mu arrêté leen laaj lan fan la ñu jëm ñu nettali ko ay mbir yu bari ne ko ñoom na ngi jëm di siyaare ji si Ahmad Tijaan booba si Ahmad Tijaan mu nga Alseet léegi nag mu ganale leen toggal leen ay ñam jox leen ñu naan def leen ay teraanga yu bari ne bu déwénee dinaa ànd ak yéen ca déwén sa gaa yi jaaraat fa di dem pour defi ji tabaski ak Seexu Tijaan xam loolu yàgg na nga ne loolu yàgg na ba naar yi daan nañ ko def ak bàyyi ñëw fa wooree fa wala ñu dem fa tabaski wala affaire yooyu loolu yàgg na ci gaa yu yàlla yi ak ñi leen ak seen taalibe yoo xam ne dañoo bëgg a tarbiya ba loolu xewee nag mu ànd ak ñoom dem feeti ji tabaski ak Seexu Tijaan moom bi mu gisee Seexu Tijaan rek dafa koo sol moom bi ko lool Seexu Tijaan daal di ko téye fii ci catu mbubbam catu mbubbaal yu Tamasin yi daal di ko topploo ci wetam ci loolu nag ci la nekkee Seexu Tijaan moom dafa toog ab diir lu yàgg ñu diwul mu jóge la Seexu Tijaan wax ak moom ci la commencé di dem taasantaa ci njabootam waaw bu waxtu bay tool yi jotee ak waxtu góob tàndarma jotee mu dem ci tàndarma boobu sax am na xisa ay ne nañ wax Seexu Tijaan am na benn soxnaam bu doon waxtaan ak moom xam ne wax ko ne xelam dafa nekk ci tàndarma fekk Seydina Aliyu Tamasin mu nga ci Tamasin ci toolu tàndarmaam yi daal di yëg loolu ci xaatiram daal di jël benn tàndarma rek sànni ko ne ko naawal dem ci sama sëriñ Seexu Tijaan jékki-jékki rek tàndarma bi wàcc ci kanam Seexu Tijaan waaye comme Seexu Tijaan mooy xutb bi mooy dawal yëf yi moom xam na li xew mu ne maj mu ñu def Tamasin mu ne sama dox bi nekk Tamasin yi moo ko def bardu samaan boobu ci moom la def Aliyu Tamasin kasal Abdullahi naka noonu Abdullahi Ahmad al Abdullahi ci la bokk Ahmad al Abdullahi boo demee ci silsilatul xaal yi danga ko silsilatul xaal yi danga ko ci fekk silsila bi ñuy wax silsila xaal yi danga ci fekk Ahmad al Abdullahi mooy silsila bi nga xam ne maam Alaaji Abdullahi la Sukayri Ahmad al Abdullahi Aliyu Tamasin Seexu Tijaan ndax maam Alaaji Sukayri bokk na ci ñi ko jox ijaasa boobu la ñuy wax sanad boobu la ñuy wax sanadul xaali ndax sanad bi ci Aliyu Tamasin la sës ci la jokk moo tax ñu naan ko alxaali bu fekkee sanad bi ci Aliyu ci kii la Muhammadul xaali la ñuy wax sanadul xaali waaw silsila sahabiya sanadul xaali boobu Ahmadul Abdullahi mii ci la bokk waaye buñ toppee di wax seen kii moom day jël beneen darsu xanaa day sax xaaju ñu beral leen seen waxtaan ñoom man mooy ki nga xam ne ilayhi jëm na ci moom almaabu delluwaay ba moom tamit delluwaay la nit ku foor la ci taalibe yi Seydina Aliyu Tamasin ci la bokk Seydina Aliyu Tamasin moo ko ijaasaat mu ne wa fardu samaani ak fardu yi aji wéeti sama jamono ahmadul hibbi noonu la de wa fardu samaani ahmadul hibbu man sama alal kummalil axtaabi wa huwa xubaabu mu ne wa fardu samaani ak aji wéeti sama jamono ki nga xam ne sama jamono moom amu ci morom
jamono bi nga xam ne man dund naa ci xam nga ñee moom bokkul ak ñoom jamono waaye kii muy bëgg a wax ni ñoom ñaar jamononte nañ kan la kooku mu ne ahmadul xibbu ahmad alxibbu kay soppe bi man mooy ki nga xam ne sama kowe na xalal kummali ci waay mat yi al axtaa bi ña di xutb waxoo moom xubaabu sanga la kooku mooy kan mu ne sukayrij ahmad sukayrij mi ma tuddoon sànq waaw mu ne kooku tamit ci gaay yooyu may wax ci la bokk almaxiyu kay aji ñaw ci xam-xam waaw sukayrij moom boroom xam-xam la moom bu for xam taarix xam naxu xam siira xam mën a way xam lu nekk daal waaw moom baxrun minal ilmi la moom waaw moom bokk nag ñoom bàyyi jamono waaw mag ñi ñëpp am na ak ay relation yu rafet ak ñoom Sidi Laaji Malik Mawlaaji Abdoulaye Niass rawatina maam Khalifa Niass waaw am nañu ay relation yu rafet ak ay bindante daan na bindante ak bàyyi tamit waaw ndax moom ay 1878 vers 1878 yooyu lay war a ji mooy génn àdduna 1944 waaw xam nga boobu fay du takk na ba dox lu xaw ay xat yu xaw kii tuuti mu ne saakal almiyu allasi ka nga xam ne samat yëkkateku na banu xasra minhu ci moom maanaam askanam boo koy lim ci banu xasraj la bokk dañ ko wax al xasraji al andalusi banu xasraj ku faral di déglu siira mooy yónnente bi mu ñëwee Medina ñaari famille yi mu fa fekkoon benn famille bu ñu tuddee xasraj ak benn famille bu ñuy tuddee aws nga xam ne dañoo nekkoon ci ay problème yu yàgg ba yónnente bi ñëwee la leen jubale man na xasraj waa Medina la Madinatul Munawwara lañ baan boo limee askanam daal ci ñooñu la bokk minhu ci moom yusaalu lay dañee moom sukayrit alxijaabu kiiraay bàyyi nañ ulaika abai fa jiini bi mislihim isaa jamaxadnal jamxa yowmal xisaabu bàyyi ne ulaika ñii ma lim abai ñooy samay idol abaay sama baay ñooy samay baay lay firi waaye abaay ñooy samay idol samay royukaay la fa jiini bi mislihim andil ma ñu mel ni ñoom andil ma ñu mel ni ñoom bu fekkee ne yaa ngi jéem a dirante man bëgg daal ne xam nga ay idol yu for andil ma ñu mel ni seetal ma rek ndax yow man ngaa am ku mel ni Alioune Tamazini wala ku mel ni Ahmad al Abdullahi wala ku mel ni Ahmad Sukayri isaa jamaxat naa ndem dajale nañu aljamxa mbooloo ma yow mal xisaabu bésab daje ba bés penc bés bi yàlla dajale mbindeef yëpp fexeel ma yow ba andil ma ñoo xam ne daal mel nañ ni wala ñu gëneen la foofu ci taalibe yi sa sëriñ waaw bii dafa def ixtibaas yi benn bayti boo xam ne jarir moo ko wéy jarir ci waykati arab yi njëkk yi la noonu du jarir li faras dàq moo ko wax jarir xam ñoom ñaar dañ daan xasante rek ndeysaan waaw faras dàq moo ko wax jarir dañ doon xasante ci wéy léegi nag faras dàq di tagg ay maamam lim ay maamam moom man ay maam yu baax la am ne ko ulaayka abai fa jiini bi mislihim isaa jamaxanaa yaa jarirul majaabi bu ndajee tey ci mbooloo di dàqalante wéy nanga ma indil maam yu mel nii man ñii mooy samay maam ndeysaan ñoom ñaar lu nekk def nañ ko ci wéy moo tax faras dàq dafa génn àdduna rek jaril tamit génn àdduna léegi seen xasante bi yépp xasante affection bëggante la dañoo léeg-léeg ay nit léeg-léeg nit di sànni nit ay xeer nga yaakaar ne dafa ko bañ ndekk dafa ko fan te muntu feeñal dafa ko fan
léegi la mën na def rek mooy mu di ko sànni ay xeer léegi-léegi ngay gis maam Alaaji Abdoulaye gars yi di koy sànni xeer mais nga yaakaar nañ mais dañ koo fan dañoo fan maam Alaaji Abdoulaye fan njabootam léegi nag mënuñoo wane ne dañoo fan maam Alaaji léegi foog ñu jéem a ko gor tuuti rek fekk ñu jëm koo gor tuuti wane na kii mooy sëriñam kii ko jox lii munu cee ñàkk waaye maam Alaaji kay ndeysaan lu may doon wax Sukkari mi bokk na ci ñim dajee goon ak fees ba Sukkari jox ko ijaaza waaye ma Alaaji Abdoulaye yi ko yóbbu woon dëgg du loolu xam nga Seex Tijaan léegi-léegi sax nit di jéem a wàññi xàq yi maam Alaaji defe na xàqi maam Alaaji lay wàññi sànni ko xeer bi mu sànni dal waalee Seexu Tijaan te du xam ne sax moom ma ngi xas waalee Seex Tijaan xam nga koo xam ne dafay wax ne maam Alaaji dafa dem ba fees Seexu Tijaan ne ko dëppal li ngay wut ma ngi ci diw mag mu am presque juróom-ñaar fukki at am rhumatisme ñemee wut sedde ñemee wut taw muy sa taalibe ñu ne yow xutbu nga bëy ko mu dëgg àll yi dem nga mbugal ko ba mu yegg nga ne ko li ngay yor ma ngi ci sa wetu kër yow sa xutbaale yi tukki yow kon kay balaa muy jóg nga ko war a wax yow kat jarul ngay jóg li la indi mag ci diw demal mu jox la ko waaye nga solal ko ci dox bay bëgg a dee ñëw ba yëg si gàlle ko li nga kii bëgg yow Seex Tijaan du def loolu ko Seex Tijaan du def loolu waaye boo xoolee maam Alaaji bi muy dem dafa ànd ak maam Xalifa Ñas bi muy dem fees maam Xalifa la àndal ndax 1911 parce que boobu xutbaaniyatu gi la doon jëli ndax Seexu Tijaan bi ko yónnente bi jox xutbaaniyatu gi Aliyun Harasim la ànd ak Aliyun Harasim la àndal ñu dem Araf waaw yónnente bi dajee fa ak anbiyaaw yi ak awliyaaw yi ñu fal Seexu Tijaan liñ koy fal foofu ndax lu nekk dafa war a am seede lakkal faxru an jur soomatin wa xasaayisin falal haddu yufsi aw yu haddu turaabu lakka neel na la yow Seexu Tijaan alfaxru ngëneel alfaxru puugare lépp lu ñuy puugare woo rek yow am nga ko an jur soomatin ci cosaan wa xasaayisin ak ay mayi yàlla bu fekkee ci cosaan la lu nit mën a tiitaroo yow am nga ko parce que sa askan boo ko limee dafay dem ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay jagle itam yu may yàlla lépp lu ciy tiitaroo rek yow am nga ko kon falal xaddu yuf si lim munu koo siiwal munuñoo lim ba lim gëneeli Seexu Tijaan yépp aw yu xaddu turaabu dafa mel ni ngay jéem a compter suuf rek peppi suuf yi boo ko jéemay compter dangay sonn. Seexu Tijaan tamit ay ngëneelam lim ko noonu la mel. léegi nag ma ngi tëj mu ne xalal Mustafa al Muxtaari min ali Haasimin salaatun wa taslimun kasas sihaabu salaatun jullig yàlla wa taslimun ak sëlmalam xalal Mustafa al Muxtaari yar na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne mooy kiñ sellal te tànn ko min ali Haasimin ci bannu Haasim yal na salaatu ak salaam nekk ci moom kasaaka naka noonu asihaabu saaba yi mboolem ay saabam ak i ñooñam ak waa islaam yépp yal na salaatu ak salaam nekk ci ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf al ustaaz al muqaddam al baraka